Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. information boo yor muy tat muy kooy muy weer muy vocal bu ses kattal ndeyam ñëpp dégg ko man seen fii ngeen nekk ma fi mbay vocal boo teg di nga déggaale sa yaay ci biir man dama la ne man ku yor sama vidéo wala ku yor sama audio bu ma yërëm kattal ndey lépp ñaanu ma njëkk saraxuma ma sàmba saraxuma ma demba ku am sama preuve rek kattal ndeyam sénégalais yëpp di ko dégg. billahi Barito am na fecckat boo xamante ne yow fecckat tiktokeur ñëpp ngay namp yaa tax ñu wutuñu si boîte bi billahi jot naa say affaire de. Barito dama laa xam te xamoo ma barki Sëriñ Tuubaa dama laa xam te xamoo ma billahi dama laa xam te xamoo ma de dama laa xam te xamoo ma de. kon mbay su ma juumul déggu ma kon yow su ma juumul sa yaay namp bi ma koy namp bi nga la koy wax mbay sa yaay ñàkk na sutura. dégg ngeen ni fu réew yi muy def barki alxuraanul karim dama ne yow bu nekkee billahi Barito kon namp ma koy namp bi nga la koy wax sa yaay doomara mbay sa yaay Dakar ndeyam kon sa yaay li ma koy def moom mi ngi la koy wax. non parce que da ngay wër di namp rek xale jigéen yi fi mu nekk nii baara mun di fees sa tool ndax yow Barito barki alxuraanul karim baara mu ne vogue bi laa gis daal laajte ma ne man ku yor samay preuve kattan ndeyam bu ma yërëm barki Rasulullaay billahi maa ngi sa awra yoo xamante maa ngi ak say ay preuve yoo xamante ne da nga doon nam tiktok am na tiktokeur yoo xamante ne da nga leen di namp naan da nga leen di may sii di xoolal da nga leen toroxal sax da nga leen di namp da nga leen di yóbbu sa kër ne 50 000 nga leen jox nga namp ba pare fay sa téléphone teg leen si axe ñoo ñëpp woo nañ ma billahi war na yàlla Barito billahi Barito xam naa la de Seydina Muhammad sa feer yi nii sa feer yi wër na yàlla dama laa xam Barito barki Rasulullaay billahi Barito xam nga da ngeen a xewi de dégg naa Sidiki Jabaate nag arrangé na leen invité leen da leen invité fexeel ba nag suy dem su sa waykat bi du dem bii bu mu la fi bàyyi bu mu la fi bàyyi de su la fi bàyyee xew ayul mbay sa yaay mi ngi jàngal woon te léegi meer la wuy ma Sidiki Jabaate nag sa waa ji nag sa waykat bi nag suy dem wuy ma sa waykat bi suy dem nag si Sidiki na la sarax nga yàlla yóbbu la su ko deful dina am problème na la sarax yóbbu la na la sarax instant bi xamatul label baa ngi nii indeetu fa tous Birane du la dindi sa feer yi kooku wàlliwu la moomoo du la dindi sa feer yow daa barki Seydina Muhammad Almadi bis boo fa traîné dinaa xoot sa lëfal ndey ba nga nekk nii Almadi xanaa du yéen de bis boo juumee nga traîné Almadi non yow ñu ngay nàmp ñu ngi si barki Rasulullaay déglul xaaral déglul sa benn audio déglu sa benn audio ñi ngi déglu wala fi ñi ngi déglu du ma waxaat tegal audio bi déglu leen de partage saa il faut ngeen partager nag partager leen di kenn du ma rey barki Seydina Muhammad damay teg sa micro tegal kattal ndey vocal da ko jëpp dégg non Cheikh Mbacke bu ma woo non Cheikh Mbacke bu ma woo non Cheikh Mbacke bu ma woo Cheikh Mbacke bu ma woo de bu ma woo bàyyi bu ma woo Cheikh Mbacke bu ma woo ngir yàlla non Cheikh Mbacke bàyyi moom teg audio bi ngeen doog a wax sénégalais yi fi mu toll preuve lañ bëgg na teg audio bi bu kenn wax Momo bul wax de bul wax tànk tegul audio bul wax xam coupé sa Momo bul wax tànk tegul audio bi mais lu mooy problème may xaar rek non affaire yi fi mu nekk nii dafa war a kat ndeyam jeex quoi seen waykat bi xewi na kay wax leen doo ànd mu xewi na gëm leen yàlla mais kan moo xewi mbay waaw yow kan moo xewi mbay mënoo nekk nit tuuti quoi nga xaw a majeur quoi tu vois être un gentleman tu vois sa liggéey bi nga def ni nga professionnel nga nekk professionnel c'est mieux mais yow yëfu dof lañ ngay def quoi
maa ngi dégg Mbaye. éphémère bi la éphémère bi la il faut ma jëlaat ko éphémère bi la billaahi barke alxuraanul karim damay teg audio barito yi ni muy nampé ak yëpp ni ko xale bu jigéen bi saaga ak ni ko xale bu jigéen bi di photo taaj yeeg koo yeeg yëpp la photo envoyé ma koo yi barito yi billaahi non xaaral rek koo yi barito yi dafa génn Serigne Saliou mi ma yaakaar. Bazo. waaw xaaral waaw. mënu leen fexe saay mënu leen fexe mënoo fexe ba duma dugal audio waaw non bàyyi leen ma rek non. man kay am xamala de man ci taw mi laa dëkk de neexuma nag. barki Rasulullah ay audio ay vidéo de. dangaa dem di nampi fayoo waa ji xale bu jigéen bi ci waa ji xale bu jigéen tiktoker la bu ku siiw la tiktoker la nga nax ko ne ko yaa ngi koy fay xaalis par Wave bi nga paree nga dindi sa nga yëkkati sa yére daw mu lay woo boobu nga ko bloqué tiktoker bu siiw la nga ne ko Sidi Diop nga koy booleel. yow namp nga kay loo koy boole sa waykat bi. Mbaye mënul nekk nit yow. barki Serigne Touba billahi kii dafa caga quoi xanaa xamoo tiktokeur yi wuyu ma Momo. non Momo kii dafa caga. billahi dafa caga. kii caga la. Mbaye yow li nga def nii war la sa nga yow xaw ma sa xel bi dafay nekkul. non. da nga toog je sais pas quoi parce que yow sa liggéey bi ngay def nii professionnel je quoi. yow tu parles de n'importe quoi. démb fii la dugg di saaga ak nampam yooyu ñuy saaga. parce que Mbaye yow man mu réew nga. man faale wu ma loolu de. ok yow man mu réew ma Mbaye. Cheikh Mbacke. Mbaye Kouthia. waaw. naka moom. sant yàlla. yow yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm ba. mais Mbaye audio yi mi ngi bëgg a yéex de. xaaral maa ngi lay nuyu. Barito maa ngi lay nuyu. maa ngi lay siyaare sa Mbacke. allo. lu bees. borom wayu réew yi. allo waaw maa ngi lay siyaare. Barito. non Cheikh Mbacke. barke Serigne Touba. doomu yaay Sidi Diop. Cheikh Mbacke waxuma yooyu de Cheikh Mbacke lan moo la fa indi. yow kenn mënul laa yàq ci même réew Barito. Cheikh Mbacke. man borom ndey ju baax laa sax. Cheikh Mbacke. ndey ju baax laa man ay audio taxul di teg audio de. barki Serigne Diouf. man dama góor bi ñuy yàq de. mon frère maa ngi siyaar bu baax a baax.